bismil ilaahi ma jógeti mbàkk njaak ne ma koy wayal sama cheikh mat na njaak bismil ilaahi ma jógeti mbàkk njaak ne ma koy wayal sama cheikh mat na njaak cat bi may wayal ku ko am sëriñ kay nga dégg lu ma jaay Cheikh Ahmadul Bekkaay la ilaha illallah la ilaha illallah buri buri la ilaha illallah waaw la ilaha illallah la buri Allah yaay xanaan yaay manaan la ilaha illallah ana ñu bëgg Yàlla sar xol leen buri Allah yaay aziz mooy jabaar la buri Allah yaay xanaan yaay manaan la ilaha illallah ana ñu bëgg Yàlla sar xol leen subhanallah walhamdulillah Yàlla la ilaha buri Allah yàlla aziz mooy jabaar la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah yàlla la ilaha yéen ñëpp wax leen subhanallah wa bihamdihi yàlla la ilaha illallah ana ñu bëgg Yàlla sa xol leen buur Yàlla huwa jalla jalaaluhu la ilaha illallah ya rabbi la ilaha buri Allah huwa kamaalo la ilaha illallah malikina si ilaha yàlla la ana ñu bëgg Yàlla sax xol leen la ilaha illallah la ilaha illallah Yàlla la ilaha illallah ya rabbi la ilaha illallah buri Yàlla yaay xanaan yaay manaan la ilaha illallah ana ñu bëgg Yàlla def leen nii subhanallah walhamdulillah Yàlla la ilaha illallah ana ñu bëgg Yàlla def leen nii la ilaha illallah Yàlla aziz mooy jabaar la ilaha illallah yaay borom doole yaay borom doole yaay borom doole borom doole jee anta malikul jabaar la
إله إلا يا رب لا إله إلا أنا جيبك يا مسلمين قولي الله هو جل جلاله لا إله إلا يا رب لا إله إلا قولي الله هو أزل كماله لا إله إلا ana ñu bëgg yàlla borom jaar ku bëgg yàlla sa borom sa borom sa xol laysa kamithlihi shay'un awwalu yaa fi ñi ba dara dul dara ay yàlla aaxiru bu leen ko jeexee yaa fi des zahiro yàlla rek yaa fi baatino yàlla rek yaa nëbb kenn amul fu muy jaar baraw la yàlla yaa gën a jaar damay laaj ana ñu bëgg yàlla seen borom ku bëgg sa borom rek su tasul maa nga sar xolle ñu kennal azza wa jalla dee leen ko sabal waaw waaw ndax buñ ko sabalul asamaan si moom koy sabal waaw waa dama ni ana ñu bëgg yàlla seen borom jërëjëf yàlla dee leen ko sabal waaw waaw ndax buñ ko sabalul asamaan si moom koy sabal yàlla dee leen ko sabal ndax buñ ko sabalul jamandaan yi noon koy sabal yàlla dee leen ko sabal ey buñ ko sabalul suuf si mi koy sabal arsa ngi sabal arsa ngi sabal arsa ngi sabal waa xanaa fii amul ñu bëgg yàlla seen borom ku bëgg yàlla defal nii arsa ngi sabal kursiyo ngi sabal arsa ngi sabal kursiyo ngi sabal kulti maamur di sabal rab yaa ngi sabal jinne yi di sabal gàncax gi di sabal lu yàlla bind rek mu ngi sabal yàlla boromam xataa bant bi nga xam ni dafa dem ba maxe ba boo ko boxomee mu génne suuf boo ko yëgee ak boo ko yëgul mu ngi sabal yàlla boromam wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi te boo baree loo koy sabal malaaka yi dañuy tudd soo tur kaw asamaan moo tax yéen waa Ndiassane maa ngi ñaan ku ma aw sama baat yi yàlla na ko aw ca aljanna ca kanamu Seydina Muhammad na ko ñëpp wax ñu waxandoo subhanallah la ilaha illallah waaw ñu waxandoo subhanallah la ilaha illallah waaw ku fi bëgg sa borom defal ni la ilaha illallah waaw mbooloo mi jaayu leen ma kennal borom ñaar mbooloo mi jaayu leen ma kennal borom ñaar yàlla rek koy buur la ilaha illallah waaw
wax leen yàlla rek koy buur la ilaha illallah yàlla rek koy buur la ilaha illallah dul yàlla mënoo dara la ilaha illallah awaay ku dul yàlla sañoo dara la ilaha illallah awaay ku dul yàlla sañoo dara la ilaha illallah ana ñi bëgg yàlla def leen nii la ilaha illallah ku bëgg sa borom defal nii la ilaha illallah ku bëgg sa borom defal nii la ilaha illallah ku bëgg sa borom defal nii la ilaha illallah ana ñi bëgg yàlla def leen nii la ilaha illallah maa ngi koy ñaanal yàlla na sunu borom sàmm ko ci barke alquran Medoune jërëjëf ana soppay rasulullah jaarul alamina jaaraay la ilaha illallah soxna Yaasin kii sama sœur la layla ku baax ndeysaan Yaasin jërëjëf ana soppay rasulullah way leen habiba mo yendu gën am yëfu mo yendu gën am yëfu mo yendu gën ko la ilaha illallah ya sama xarit at mu jot ma jàngal ko ca Thiawlène jàngami le 9 février la insha Allah màggal sama xarit way leen rasulullah Abdalaay abi ibnu Abdalaay abi ibnu Abdalaay abi ibnu Abdalaay abi ibnu Abdalaay yaayam laa ilaaha illallah السلام عليكم أنا صبي رسول الله السلام عليكم في جلي دفلني مانجي توبندو سما باي مانجي توبندو سما باي مانجي توبندو سما باي مانجي توبندو سما باي وجاي أنا صبي رسول الله لخو ci kaw bakar ci suuf loxo ci kaw bakar ci suuf loxo ci kaw bakar ci suuf tuglel magal habib allah wa dama ni xana fi amul ku sopp sayyiduna muhammad way jugleen taxaw ñu magal borom mbay yeen badara ki badara kala mbay jërëjëf ko ahmed badara kala mbay sama xarit ndeysaan ak bëgg yonent bi ana ñu sopp sayyiduna muhammad أنا صبي رسول الله ما جبك حبيب الله أنا صبي رسول الله ما جبك حبيب الله ممن جاي أنا صبي رسول الله ما جبك حبيب الله ما جتوبنو سما باي دان ويني ما جتوبنو سما باي دان ويني سما باي daan wayni wax na bëgg leen mo toppandoo sama papa mo daan wax mbooloo mi déglu leen bu baax
mi déglu leen bu baax mbooloo mi déglu leen bu baax Modou Fall su ngeen béykat ba xool yi feex ngeen xam ni ñoo séddoo bu baax Modou Fall jërëjëf sama frère la sama xarit la lii ma sol moo ko ñëw di nit ku baax ñu yàgg lool caat yu yàgg yal na yàlla defal ko jàmm mbooloo mi déglu leen bu baax sama béykat ba xool yi feex ngeen xam ni ñoo séddoo bu baax Mouhamed Touré kii moom sama jumeau la di doomi sama wajur wu tedd woowu Cheikh Koli Touré yàlla na ko yàlla yërëm di taalibe Cheikh Ahmed mu Cheikh Sidi Yahya kontaan naa frère yàlla na yàlla defal la jàmm mbooloo mi déglu leen bu baax di ngeen béykat ba xool yi féex ngeen xam ni ñoo séddoo bu baax di yàlla gërëm gisal keroog na biir ñaan càmmiñal Mati Diop càmmiñal Nogay Diop dama ni kii may wayam mooy sama wayjur Cheikh Farmedoune Diop def leen ni càmmiñal Mati Diop càmmiñal Nogay Diop maa ngi toppandoo sama baay càmmiñal Mati Diop càmmiñal Nogay Diop càmmiñal Mati Diop càmmiñal Penda Diop bay nee na mbooloo mi déglu leen bu baax diggan bi kat ba xool yi féex ngeen xam ni ñoo séddoo bu baax amin ni yàlla gërëm gisal keroog na biir ñaan gisal keroog na biir ñaan la yàlla def lu ci diiwaan fanaan di teeru mustawal karim yàlla yebal Jibril mu fëx yàlla yebal Jibril mu fëx yàlla yebal Jibril mu fëx di ko demal nga jëli buraax boo demee ba jël buraax ngeen jaari àjjanay nay def leen ni waay waxal malaaka ya nanu waaj xuurjaat ya nanu waaj xuurul ayni ya nanu waaj teew nga dem Firdawsi waaj nanu waaj lu yees ngir teeru Mustafa al Karim suma wayjur bu mosaan a jàkkaarloog doomu Kunta jàkkaarloog Baye bu sama turandoo xam nga lu mu koy wax danaan ko yow doon nu ngay wali doon ni xut bu doon ni lamdaan e ku bëgg amul Kunta yi defal nii waay ana ñi gëm Kunta ana ñi yaakaar Kunta def leen nii yow doon nu ngay wali doon ni xut bu doon ni lamdaan Serigne Sidi Makhtar Cheikh Sidi Lamine Sabaay sagal nga ma soxna Caani Aydara Lamine Aydara ko jur mam Hamdi Chérif ay baayam mam Ibno ko jur mam Xaali Bouna Sidi Chérif ko jur sama jigéen sama xarit e def leen nii waay ana ñu bëgg ahlul kunti yu Cheikh Sidi Makhtar Cheikh Sidi Lamine mooy sa baay def leen ma nii sama soppe lay way sama baay lay way ma ni ko yow doon nu ngay wëlli doon ni xut bu doon ni lam daal nuurun ala nuuri min nuuri li aduna e def leen ni waay Badara yow doon nu ngay wëlli doon ni xut bu doon ni lam daal nuurun ala nuuri min nuuri li aduna moo daan wax wul du buuna ma wul du buuna ma def leen nii wul du buuna ma damay Cheikh Al Khalifa ne wul du buuna ma damay Cheikh Al Khalifa ne Serigne Mouhamad ne ayu Papa Abdou ne Serigne Mouhamad
Mouhamad ne bayu Cheikh bu Khalifa ne Serigne Mouhamad ne bayu Buna Imam ne Serigne Mouhamad ne ko jaral defal ni ana waa ndànk naar ku fi dëkk ndànk naar jógal taxaw ni wawan la Fatima Serigne Ali na ko jur Serigne Mouhamad Buna ko jur Serigne Ndànk Buna maama ko jur Cheikh Al Khalifa ko jur maam Cheikh Abina Amatal Kunti yoo ko jur def leen nii Serigne Mouhamad ne kii mooy Serigne Sidi Ahmad Kunta Cheikh Abdoul Qadir Jeylaane ko jur Serigne Aline Sidi moo ko jur maam Sidi Maxtaare ko jur Cheikh Al Khalifa ko jur maam Cheikh Abina Amatal Kunti yoo ko jur Kunta Sidi yàlla na yàlla dolli sa teraanga ana ñu bëgg Seydina Mouhamad ku bëgg nit bi defal nii waay ay def leen nii waay def leen nii Sidi Aydara nabi mooy sama Sidi Aydara nabi mooy sama Sidi Aydara nabi mooy sama Cheikh Jeylay Sabaay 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 nabi mooy sama bayu maam Faatoy nabi mooy sama yadi bayu maam Faatoy nabi mooy sama Sidi Aydara nabi mooy sama bayu soxna Yaama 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 nabi mooy sama bayu maam Faatu nabi mooy sama bayu maam Faatu nabi mooy sama Cheikh Buna maay sama mooy sama ñaari yoon Cheikh Buna maay sama mooy sama ñaari yoon Cheikh Buna maay sama mooy sama ñaari yoon Sidi sa wàllu yaay yonent bay sama Sidi sa wàllu baay yonent bay sama Sidi sa wàllu yaay yonent bay sama Sidi sa wàllu baay yonent bay sama sa yaay ak sa baay ñoom ñaar a bokk maam ni sa yaay ak sa baay ñoom ñaar a bokk maam ni sa yaay ay sa baay ñoom ñaar a bokk maam ni sa yaay ak sa baay ñoom ñaar a bokk maam Sidi sa yaay ak sa baay ñoom ñaar a bokk maam Sidi sa yaay ak sa baay ñoom ñaar a bokk maam dëgg tuutam mi ku nu tabal ci wilaaya ni yow lay mel askan wi nga bokk minhum waliyun wa minhum muqsitun badal wal hawz minhum wa minhum xaayimu safari xam nga fu may ñëw xanaa da ngeen di nelaw da ngeen di nelaw ku doon nelaw na nga jóg te nga bàyyi ma xel tey damay weesar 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 Mamour li may wax yomb na baat bu ma mujjee wax rek ku ko ànd ak man ñetti yoon yàlla nga gis ak Seydina Mouhamad dama ni ku doon nelaw na nga jóg te nga bàyyi ma xel tey damay weesar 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 waa xanaa fi amul ñu bëgg Seydina Mouhamad am li may way neexul dégguma leen de dama ni ku doon nelaw na nga jóg te nga bàyyi ma xel tey damay weesar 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 Cheikh tey ki ma tax a jóg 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 mooy ki yàlla beral Seydul Bachar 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 monsieur le maire Ousmane Sarr nabi nit la waaye du nit Seydina Mouhamad laa wax dama ni nabi nit la waaye du nit xam nga lu tax Muhammadun basharun laa kal bashar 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 ku sopp yonent bi jógal jaayu def leen ni Muhammadun basharun laa kal bashar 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 bashar
abar ibnul abar borom ila nel abil bashar ku sopp Seydina Muhammad ku sopp Seydina Muhammad jóg leen teral yonent ku sopp Seydina Muhammad jóg leen sargal yonent ana ku bëgg yonent bi jógal taxaw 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 bu seyri ne lam tazal e mën ngeen wax loolu bu seyri ne lam tazal ay way lam tazal bu seyri ne lam tazal bismani lam tazal bu seyri ne lam tazal ay way lam tazal ay way lam tazal ay way lam tazal مسيرين لم تزل مسيرين لم تزل لم تزل soxna Mariama samam lay way soxna Mariama samam lay way soxna Rokhaya samam lay way soxna Mariama samam lay soxna Rokhaya samam lay way soxna Mariama samam lay way soxna Rokhaya samam lay ji soxna Mariama samam lay way soxna Rokhaya samam lay ji soxna Mariama samam lay way soxna Rokhaya samam lay ji Muhammad mooy seen baay yi Muhammad seen baay ni Muhammad seen baay ne leen wuldu Hamad ni Muhammad seen baay ne leen wuldu Hamad Muhammad seen baay way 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 leen Muhammad seen baay way leen wuldu Hamad Mariama samam lay way soxna Mariama samam lay way soxna Rokhaya samam lay way soxna Mariama samam lay soxna Rokhaya samam lay way Muhammad seen baay ne leen wuldu Hamad ni Muhammad seen baay ne leen wuldu Hamad Muhammad seen baay way leen wuldu Hamad ni Muhammad seen baay way leen wuldu Hamad Muhammad seen baay ku sopp Seydina Muhammad jógal taxaw ca kaw ku sopp Yonent bi jógal taxaw ca kaw ma gis awaay bu seyri ne lam tazal bu seyri ne lam tazal ay waay lam tazal bu seyri tazal lam tazal tool baa ngi meññeef li fi la ñore ba xëy doon koom ci réew mi tax ñëf jariñooy ana waa tàmb naar ku dëkk bànk defal ñu màggal maam Cheikh Bounama ma ni tool baa ngi meññeef li fi la ñore ba xëy doon koom ci réew mi tax ñëf jariñooy wuli soxna Amina ziyaara lépp lu fi ndugg rek Amina mii moo ko def maa ngi koy ziyaara bu baax di ko ñaanal yal na yàlla yokk ay teraangam te at mu jot mu def ko ci daraja yonent bi waa Sénégal bu nu gore nanu waxandoo waa sëriñ bi toogal mooy imam dimbali ma rek toogal mooy imam nga doog a dem dimbali ma rek waa Sénégal bu nu gore nanu waxandoo ku tafi Sénégal bu nu gore nanu waxandoo waa Sénégal bu nu gore nanu waxandoo moo nu jox Cheikh al Bekaay bu yar rakam ya ba ku ne jubal bu dul woon moom ñu réer nu bëgg Yàlla
Sénégal jërër dana xaar yàlla bayaxi abal xaasim nenona la ilaha illallah ku bëgg imam Sidi Omar defal ni ñu màggal sunu baay rasulullah waaw waaw la ilaha illallah magi bay bekaay la ilaha illallah amana rasulullah abal xaasim nenona la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah waaw inna lillahi yooni yoon inna ilayhi raaji'uun tisiraw na tisiraan imam sa dem ji metti na la ilaha illallah la ilaha illallah rasulullah waaw xalifa la ilaha illallah yàlla jógul ca lam waxoon bàyyiwul it lam ndigaan ku ñëw sa añ ba sotti na la ilaha illallah rasulullah ndeysaan moo àddina ngi bëgg a jeex bu jeexul it bul nu gi jeex baax sépp ngi jeex sun xel yi dal gi ëpp na la ilaha illallah ndeysaan rasulullah yàlla jógul ca lam waxoon bàyyiwul it lam digle woon bàyyi it lam digle woon ku ñëw sa añ ba sotti na la ilaha illallah waaw Alaaji Seex Musa Jaxate wàcc nga royukaay nga yawane ak taalube Alaaji Seex Musa Jaxate wàcc nga ku sopp Seex Musa Jaxate defal ni yawane ak taalube man di Alaaji Seex Musa Jaxate wàcc nga royukaay nga yawane ak taalube góor gi Samba moo ne la lay maala xaar yaay Xadiija moo ne la lay nan ko xam Jaxate sa yaay ak sa baay kunta rek la ñu gëmoon dañu lu baax la ñu gëmoon Jaxate sa yaay ak sa baay ñoom kunta rek la ñu gëmoon dañu lu baax la ñu gëmoon Jaxate sa waajur yu baax ya am nanu seexal bekaay sa waajur yu baax ya am nanu seexal sa waajur yu baax ya am nanu seexal bekaay doonoon taalu kër yu seexal bekaay Jaxate sopp sa topp ngay wali yu ba am seen gërëm jabootu seen bu ñëpp nga am seen gërëm Jaxate lay la la Cheikh
Sidi Lamin kii sunu maam jox na la maam Alaaji Moodu koy bay dam way na la jaxate lay lay la la Cheikh Sidi Yaxya ku mu ñaanal ngaraw Cheikh Sidi Yaxya ku mu niital ngaraw Cheikh Sidi Yaxya ku mu niital ngaraw te jox na lay mu ñaanal mu raw jaxate Alaaji Seex Sajaade wàccinga lay lay la la bay bu mi di caatam ñaanal na la maam Alaaji tam jëfam seede laay jaxate Alaaji Seex Sajaade wàccinga lay lay la la mam bekay rakam Cheikh bu moo yilif muy góor wala jigéen kër mam Cheikh bu naama Alaaji Seex Sajaade wàccinga lay lay la ñii ñoom dañoo gërëm Alaaji Cheikh Moussa ñii ñoom dañoo gërëm Alaaji Cheikh bu naama ba noppi ñaanal ko daraaka Cheikh Moussa jaxate Alaaji Seex Sajaade lay lay la la góor gi borom ijaaba la lu mu ñaan yàlla def borom ijaaba la lu mu ñaan yàlla def borom la feese moom sunu baay Cheikh Moussa Jaxate Alaaji Seex Sajaade lay lay la la baayu baay Sidi ak Jeyle Isa baayu baay Sidi ak Jeyle Isa baayu baay Yaxya moom yaay Fat Cherif Jaxate Alaaji Seex Sajaade wàccinga baayu Bambey di moom yaay Abu Sañang baayu Laasan ak Lalla di gor Jaxate Alaaji Seex Sajaade lay lay la la baayu Pam Moodu Pam Yuusuf Abi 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 baayu Asmaaw Jaxate mat na mbër Jaxate Alaaji Seex Sajaade lay lay la la Cheikh Sidi Makhtar ili Isa Xanaar Cheikh Sidi Makhtar Cheikh bu Isa Xanaar seen mbay bu jéeme la ajaban Cheikh Moussa Jaxate e def leen di waay lay lay la la Cheikh Sidi Makhtar Cheikh bu Isa Xanaar Cheikh Sidi Makhtar Cheikh bu Isa Xanaar seen mbay bu jéeme la ajaban Cheikh Moussa Jaxate royukaay nee na jàngi na tas abi waaw kay bu ko defee damay bégal waa kër Alaaji Cheikh Bab Kanté su ma noppee nag ñëw directement ci ñoom njënde ak Fatou bégal leen ana ñu bëgg Cheikh Bab Kanté Cheikhu Baay bu sama turandoo boobu maa ko way ndax cheikh la boo xam ni tariqatul qadiriya ñëpp ko ameel njukkal ngir njariñam yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla may ko wér yonent bi maa ngi ciy ñëw Abdou insha allah Cheikh Papa Kanté moom sunu mam Ndumbe Ngom ci Njaasaan Cheikh Papa Kanté moom sunu mam Ndumbe Ngom ci Njaasaan Cheikh Papa Kanté moom sunu mam Ndumbe Ngom ci Njaasaan Papa Kanté moom sunu mam Ndumbe Ngom ci Njaasaan man ni Cheikh Papa Kanté moom sunu mam Ndumbe Ngom ci Njaasaan waa jamaatul islamiya
man ni Cheikh Papa Kanté moom sunu mam numbe ngom ci Njaasaan def leen ni waay Cheikh Papa Kanté moom sunu mam numbe ngom ci Njaasaan waay su jërëjëf waaw def leen ma ni Cheikh Papa Kanté moom sunu mam numbe ngom ci Njaasaan Cheikh Papa Kanté moom sunu mam numbe ngom ci Njaasaan def leen ma ni Cheikh Papa Kanté moom sunu mam numbe ngom ci Njaasaan barakallah man ni Cheikh Papa Kanté moom sunu mam numbe ngom ci Njaasaan Cheikh Papa Kanté moom sunu mam numbe ngom ci Njaasaan maa ngi door di wéy bëgg a fentaat ci gor si ay baat Cheikh Papa Kanté moom sunu mam numbe ngom ci Njaasaan loxo ca kaw Pikin ginnaaw raay yëpp xam nañ ni yaa di jàmbaar te ñëpp sa pas-pas ci yoonu Njaasaan waaw def leen ma ni mooy Cheikhu Baay bu bi Cheikh Papa Kanté day bu jàmbaar mooy doomi gor sa am numbe ngom Cheikh bi am na liimaan Cheikh Papa Kanté waaw ma ni xam naa ci moom dëggu xam boppam te fonk lislaam te fonk waxtu yi Cheikh bi am na liimaan Papa Kanté waaw ma ni daaram ji rek kunte yi fi jaar rek doy na ak mbaax mooy yar ba yar doomi sëriñam Cheikh bi sak la Njaasaan def leen ma ni Cheikh Papa Kanté moom sunu mam numbe ngom ci Njaasaan jar na fa Abdoul Aziz Kunta siduna Cheikh Kébé ki maam Cheikh Abdoul Aziz Kunta siduna Cheikh Kébé ki maam Cheikh Jeylaani ak Baba Abidin maam Alaaji Njaasaan góor gi laajal ma buusil la bari na min na loolu Qur'aan góor gee ko sol moo ko jàngal wan ko yoonu Njaasaan Cheikh Papa Kanté ak tabla as gor la laajal waa Pikin ginnaaw raay dëkkee di dimbali ku la xam-xam ni am nga ixsaan bay boo ko jàngal te moo ko sol Cheikh bi lii di Qur'aan moo ko yarit moo ko def Cheikh jox ko daara Qur'aan seen baay dëggoom ga siiw na bu la neexee ni ñàkk caaxaan dëggoom ga siiw na bu la neexee ni ñàkk wani dëggoom ga siiw na bu la neexee ni ñàkk caaxaan wani dëggoom ga siiw na bu la neexee ni ñàkk fitam wi ñëpp a xam ragalul kenn day ko am ñaan ku sopp Cheikh Papa Kanté ku sopp Cheikh Papa Kanté ku sopp Cheikh Papa Kanté Oustaz Modou Ndoye jërëjëf ak waa jamaatul islamitul mutamasik yal na yàlla fay sunu xol seet na kuy macha allah yow yiw nga yaay ki gën yaa dundal li gën ci dunya ndax alxuraan nga yor di ko siiwal mu jàll Suudaan waaw yaay baayu mambu ak Tida Kanté mu neng nday ndumbe baayu aya faatu Cheikh bi gor la am na liimaan waaw Cheikh Papa Kanté moom sunu mam ndumbe ngom ci Njaasaan waaw man Cheikh Papa Kanté moom sunu mam ndumbe ngom ci Njaasaan ci Njaasaan yal na Yàlla fayal ñu góor gi ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam
incha allah kontaan naa bisub Cheikh bu Hann le 6 février la te man maay parrain bi maa ngi ci woo ñëpp di gërëm bu baax Ndey Astu Kunta bismillahi ma jagati bak njaag njaag ni ma koy wayal sama Cheikh mat na njaag waaw e ana ñi bëgg borom Njaasaan nee na Cheikh bu Hann le 6 février moom mooy defar cadre bi indi ko Njaasaan cadre bi incha allah man ndaw jërëjëf Cheikh Pape Samb sunu mag sunu kilifa mooy doog ak si noonu macha allah yal na yàlla defal ko jàmm macha allah ñu ngi bég ñu ngi kontaan incha allah bu soobee yàlla baax na jërëjëf macha allah. solay tagam wi kum komosal de selaw e jaag maa ngi mbili mënuma sax nelaw anja wa dégg ma li de oustaz Modou Ndoye jërëjëf Modou Abdallah Ndoye jërëjëf oustaz Modou Ndoye jërëjëf Modou Abdallah Ndoye jërëjëf Modou Abdallah Ndoye jërëjëf Modou Cheikh Arouna Ndoye jërëjëf Cheikh Arouna Ndoye oustaz Modou Ndoye jërëjëf Modou Ndoye jërëjëf solay tagama be kum kamasal de selaw e jaag maa ngi mbili mënuma sax nelaw bismillahi ma jogati bak njaag jaag ne ma koy wayal sama Cheikh mat na njaag cat mi may wayal ku ko am sëriñ jaag kay nga dégg lu ma wax day njëriñ maami njërnde faato Khadija Rasul jaag maami njërnde faato Khadija Rasul mbàjjan Khadija do job sama lay foteen ku mësta génn fi sànni leeram Mali xoolal turam wi sax dafa si mbir Mali Cheikh Bou Kounta yaa ne ala nang jëriñ yaa organisé yaa jëf yaa mat sëriñ ci fànn yëpp nga jëf turuf yaa ngi nii xanaa danga gumba ma ngi yaa ngi nii AFCBD jóg leen taxaw ku bëgg borom Njaasaan ne ñoo ket taxaw soloy tagama bi may na ma man nay na la tabala wiina ndakara yaa ma fekk may were kan mun xamul jaag nga ni ma cas teg ma ca kaw may dëggal yaa ma fekk may ndaa ma gàtt lool jaag nga teg ma say wagg ba ma tolloog ñi joor waaw waaw yaa ma fekk may were kan bun xamul jaag nga ni ma cas teg ma ca kaw may dëggal yaa ma fekk may ndaa ma gàtt lool yaag nga teg ma say wagg ba ma tolloog ñi njoor aw ma yaay gisatuma baay maa ngi nii aw ma yaay gisatuma baay maa ngi nii aw ma yaay gisatuma baay maa ngi nii sa lépp laa la jox sa mbindaan maa ngi nii ana ñu bëgg moom Njaasaan ku santul man mi moo may sant naa ku santul man mi moo may sant naa ku santul man mi moo may sant naa jërëjëfati Kunta yaa ximbana ku santul man mi moo may sant naa jërëjëfati Kunta yaa ximbana ma ñëw samal nu Cheikh Bou ndax sunu sak la aaral nu ngóor si ndax sunu mbég la day bégal jamono ana ñu bëgg Alaaji Cheikh Bou Diop laay la la aaral nu ngóor si day bégal jamono soxna Maguette Ngom sama yaay di soxna Papa Jibi Diouf nekk ca Malicounda waaye baax lool di kenn rek ci man ndax Papa Jibi ku ko xam ak sama waajur xam ni dee rek moo leen tàqale ma dem fa nag mu defal ma teraanga ku baax ku mu am rek boole na ma ak moom
ngir bés bii réussir te moom xam na ni suma yaay la maa ngi ñaan yàlla na yàlla dolli say teraanga maa ngi koy jaajëfal di jaajëfal njabootam gi mu àndal yëpp waaye di jaajëfal Ousmane Diouf chef de village di dëkkandoom maa ngi ñaan yàlla na yàlla dolli sa teraanga bu baax yaay sama xol sedd na bés bi ba mu ko déggee la ko jël def ko bésu boppam ndax xam na ni doomam moo koy def yàlla na yàlla defal la jàmm ana ñi bëgg Alaaji Cheikh bu Diop dama ni sàmmal nu Cheikh bu ndax sunu sag la aaral ma ngóor si ndax sunu mbég la day bégal jamono Cheikh bu ndax sunu sag la ku bëgg Alaaji Cheikh bu Diop defal ni waay aaral nu ngóor si ndax sunu mbég la day bégal jamono sàmmal nu Cheikh bu ndax sunu sag la waaw aaral nu ngóor si ndax sunu mbég la day bégal jamono def leen ni waay laay laay la la aaral nu ngóor si ndax sunu mbég la day bégal bu ko pontu jam bu ko paaka laal kot la bu ko leen kar bu ko leen gaar yàgg fii bégal jamono lay lay la laaw ma day moroomon teewul gisuma fi maasam moroomon teewul gisuma fi maasam moroomon teewul gisuma fi maasam ci sa dey bayit watul sama ngóor si day bégal jamono samal ni Cheikh bu ndax sunu sag la lay lay la laaw nu ngóor si ndax sunu dëkk la day bégal jamono ba ay way jafe yaay këcca weetoon ba ay way jafe yaay këcca weetoon fu ne rek dem nga fa di wax turu kunta ba mu siiw jamono samal ni Cheikh bu ndax sunu sag la lay lay la laaw yaa si nu ngóor si ndax sunu dëkk la day bégal jamono yaa am kóllëre def leen ni da am kóllëre du jàpp di bàyyi waaye déglu sama awkat da am kóllëre du jàpp di bàyyi da am kóllëre du jàpp di bàyyi day bégal jamono da am kóllëre du jàpp di bàyyi day bégal du toroxal kenn du fan na la jal jóob yaay bégal jamono samal ni Cheikh bu ndax sunu sag la lay lay la laaw aaral nu ngóor si ndax sunu dëkk la day bégal jamono daa bëgg njaboot te daa bëgg bokkam day bégal jamono daa bëgg njaboot te daa bëgg boppam day bégal ni daa xam wariif daa nuru baayam ba day bégal jamono samal ni Cheikh bu ndax sunu sag la ma ne andaysaan aaral nu ngóor si ndax sunu dëkk la day bégal jamono fulam ak fitam dawul ger buur la fulam ak fitam dawul ger buur la day bégal jamono fulam ak fitam dawul ger buur la day bégal jamono sëriñam moo ko def ni le kéemaan la day bégal jamono samal ni Cheikh bu ndax sunu sag la lay lay la laa aaral nu ngóor si ndax sunu dëkk la day bégal jamono turandoo sax du doon waaye dana seddu day bégal bi nga jamono gëm nag dala faral ba nga nuuru ngay bégal jamono samal ni Cheikh bu ndax sunu sag la lay lay la laa aaral nu ngóor si ndax sunu dëkk la day bégal jamono yow Lamin jëlal na welin ji mu tënk yi ma ni ne jigéen mu doon sañale yaa keneen ko njariñam njëriñam waaw njëriñam ay waay njëriñam wut njëriñam waaw wala wut njëriñam topp sil te jël li ma wax dama ni tey ma génne xikam ay xikam li muy fi ay xalaat yu lay taxa dem yu lay taxa dem dëgg la yu lay taxa dem ay yu waay lay taxa dem yu lay taxa dem waaw wala yu lay taxa dem waaw yu lay taxa dem e def leen nii yow la mi jëlaale ji na tënk waaw ndeysaan bul di def Lamin ko la doon foo ko mag waaw ndeysaan kon mu daa di xam li ci yow xañ la tuuti ndam ci kawam ndam ci kawam dëgg la ndam ci kawam ndam ci kawam ndam ci kawam waaw wala tuuti ndam ci kawam waaw ndam ci kawam xam nga mer di riija
jafe na waaye ku ko saxoo dana dem ana ñi mën a nëbb seen mer yàlla da leen a tagg ci alquran wal kaazimina al ghayza wal alfina ani nnaas wallahu yuhibbul muhsinin xam nga mer diri ñafe na waaye ku ko saxoo dana dem yàlla bur bi tagg na sax ci quran ku nëbb meram Cheikh al Bekaay xam na ndonoom tooge na ndonoom tee na ndonoom ndeysaan déglul ma wax la ñu mu jur nga xam ni moo baax a baax a baax a baax a baax bu naa ma Bekaay Abdou Bekaay Cheikh Bou Bekaay Cheikh Khalifa Bekaay Abidin Bekaay Sidi Maktar Bekaay Ablaye Bekaay waaye Cat Bekaay Bekaay cërum nit cur baay ku bëggit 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 bafa barax ma tampe la cër yëpp mu naani la waaw waaw ku bëggit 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 bafa barax ma tampe la cër yëpp naani la maa ngi ñaan na ñëpp dellu toog fi nu toogoon Mama Koto Diop di sa yaay doomi buur Cheikh Bona ma kun te sa baay fal na buur